الحمد لله رب العالمين وبعد شهر وليال ارتقى إلى مقامه العزيز المنتقى مقامه المكتوم عن كل الورى سوى النبي ما وراءه وراء mbokk yi ñi seetaan ku dégg abiyaatu ibnu baabal alawi moomu nga xam ne ma ngay wax ci soloy katmiya ak soloy maqaama katmiya maqaamu bi màgg boobu nga xam ne yàlla jox na ko Mawlana Cheikh Ahmad Tijaani radiyallahu anhu ci weeru safar ci guddi fukk fan ak juróom ñaar ñi ngi dégmel guddi googu noonu di oote nag ci ndigalu xalifa saaxibil faydati xaadimil ummati cheikh Mouhamadul Mahi cheikh Ibrahima Niass yal na yàlla yàggal ko fii te may ko wér waaye ci teewaayu rakkam ju baax borom guddi gi ki nga xam ne moo koy taxaw muy cheikh Mouhamadul Amin ak ci teewaayu fadilatul imam cheikh Ahmad Tidiane Ali Cissé ci turu famille Cheikh Hassan Deme ci njiitalu xalifaam cheikh Mouhamadul Kabir ak rakkam yu baax yu sell yi cheikh Mouhamadul Habib mi nga xam ne moo topp ci moom ak cheikh Abdoul Baqi mi nga xam ne mooy porte-parole kër gi ak son excellence Serigne Ali Deme ak ci turu seen mag ñoom ñëpp muy Seyda Fatima Cheikh Hassan Deme waaye it ci turu mboolem muqaddam yi ak taalibe yu aju ci kër gi ci njiitalu Serigne Darami ñi ngi oo képp koo xam ne jullit nga wala ngay taalibe ci bés bu màgg boobu nga xam ne mooy laylatul katmiya bi nga xam ne baaxoo neen di ko amal fële ci Kawlax ci Medina Baye Niass ci buntu kër Cheikh Hassan Deme radiallahu anhu ren nag guddi gi darajaale nañ ko ñaari ponk yu mag ci faydu bi ci ñaari jant Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane al Khalifa di doomi baay nekk xalifaam di taalibeem bu mu gërëm ak Cheikh Mouhamad Mansour Haydara ca Mali moom it mu bokk ci kibaarul muqaddamin yi ci taalibe baay yu mag yi nga xam ne baay gërëm na leen amu ñoom ñaar ñëpp nag amoon relation cofeel ak mbëggeel seen diggante ak diggante Cheikh Hassan Deme ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoom leen dara jaale bés bi nag thème bi nga xam ne waxtaan yëpp ci lay tënku mooy waxu Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane iza sami'tum anni shay'an fazinuhu bi mizani shar'i fama wafaqa fa xuzuhu wa ma xaalafa fatrukuhu su ngeen déggee ci man dara da ngeen ko peese ci sharia su méngoo jàpp leen su méngoo wut da ngeen ko bàyyi dana am ay conférence nag yu mag yoo xam ne dana am ci bés bi ki nga xam ne ñi nga xam ne ñoo koy taxawu nag muy ñaari borom xam-xam ñaari asatise ñaari baaxis ñaari yarekat mu Cheikh Ahmed Boucar Omar Niang di doom ci Sida Roqiya ak suñ baay Alxaaji Omar Roq Niang di borom xam-xam dana fa def conférence bu mucc ayib naka noonu fadilatul oustaz Sidi Ali Ndaw tamit dana fa def conférence bu mucc ayib cérémonie officielle bi autorité yi daneen teew Cheikh Omar Haydara di doom ci Cheikh Ibrahima di doom ci Cheikh Ahmad Tidiane daneen fa teew ak njabootu baay gi yëpp xalifa bi dana teew imam jàng kaamil bi su guddi jotee nag waxtaan bi ki nga xam ne moo koy def teñ baaxoo di ko xamee noonu muy Cheikh Mouhamadul Amin yal na yàlla dëgëral ko te may ko wér mu fekkee yëfi ak jàmm kon mbokk yi oote baa ngi noonu Cheikh Hassan Deme yàlla mayoon na ko mbir mu rëy ci tariqa bi te bàyyi moo ko garantal ñi ngi oote katmiya ci Medina Cheikh Ibrahima ci bundu kër Cheikh Hassan Deme yow aarif bi yow taalibe bi xalaatal nga setantal màggal guddi Cheikh Ahmad Tidiane ci laylatul katmiya ci biir Medina Baye Niass nga xam ne mooy dëkk mbóot yi mooy dëkk leer yi mooy markazu sirri nga xam ne leer yeeg mbóot yëpp foofu lañ koy centrale muy tëbbe képp koo xamante ne ni am na tëbbu kon bés la boo xam ne bu jara bàyyi xel la bu jara fekkee la ñu ngi ci oo ñëpp yàlla nañ ko yàlla fekkee la ci jàmm te defal ñu tawfiq yokk suñ mëdët ci Cheikh Ahmad Tidiane yi yokk suñ bëggeel ci Cheikh Ibrahim radiallahu anhu asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh